kii di sama doomi ni jaay jël ma ci ndaw ma bëgg ko mu bëgg ma ñëw njaboot ni mu bari xaalis baax ci man man de dinaa wax li yàlla wax rek ndax waxi yàlla wax la war waaye du ma am ku mel ni moom dëkk nag di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun di ko wax suba ak ngoon mais ba eddam pare na dee ko takk sallallahu alayhi wa sallam ko mujjee takk am na ku gën jëkkëram na yonent yàlla moom da ko mujjee takk man nag daaw jég tam si dinaa koy wax dinaa ne man yi ma jarabu ci la jarabu mooy natt mooy luñ la wax mbaa luñ la jox nga essayé ko man bii daal essayé naa ko lool gars yi daan nañ ma wax lim bi ñaata la waaye man day gisuma fu ñu bind lim waaye man bu ma ko daan essayé 72 lay def man 72 daal musuma ko ci essayé dara lu ñu sol ci sama nopp bii mu metti ma gis ko lu dul ca saasa sax du xaar ëllëg ginnaaw ëllëg dana def inqilaab dina soppeeku lu gën fuuf lu ma doon yaakaar sëriñ bu nga baal ma wax ci kaw ne dañuy bañ ku yéeg ku dul ku fi am soxla ku alxuraan ji indit nga ñëw fii jàkk ji feesagul ñi toog ci escalier yi nag mën nañ fee yem mais dañuy bañ ku dem ca kaw ñu ngi bañit ku yor loolu jël wax lu réy ngoog lëf ku fay yendoo dafa fanaan war nga faa jële loo jëriñoo aaramaa ngi boo xam ne moo ëpp doole loolu ma ñu daan wax lappatàkke ak mankaani moo ko ëpp doole loolu gàllaaj yu olof la lappatàkke mankaani moo ëpp doole ndawar weer moo ko ëpp doole fuuf arma nit ku weex la alxuraan ko wax rasul ko wax gaa yu baax yiy def téere yi nag booy defee ku sawar di yër léeg-léeg nga gis ci mode d'emploi boo xam ne dafa doy waar alxuraan yépp njëriñ la lépp bismillah ñu dem de ñu ngi dem ca aj ga inna safa isib la waaw defe la nisif la rebon la inna safa wal marwata min sahairi llahi faman hazza albayta aw ihtamar fala junaha alayhi an yatawaffa bihima wa man tatawaa xayran fa inna allaha shakirun alim sha'irillahi fa la ñuy wax mbañax ñaan naa yàlla mu boole ko ci sha'irillahi moo di liyeyu yi xame yàlla liyeyu yàlla yi wane ne ku ma gëm na ma ko feeñal fii moo tudd sahair jàkk ci la jumaa ci la ilqu sikra ci la ilqu taadim ci la munan ci la musdalifa ci la baytul maqdis ci la safa ak marwa it yàlla noonu na ko foofu ko ci boole safa ak marwa te ñaari xeer la yoo xam ne dañ leen def masqu nit la ñu woon yu yàlla def masqu mooy jëndale ci liñ la bindoon def la leneen léegi la xew wi mais lu jiitu rasulillah yi daan nga gis nit ku réer tëdd yeewu diw doj mbaa borom kër bu yeewu di mbaam ngonk wala borom kër bu yeewu di séq gu rëy ci kër gi ñu yow nuyoo duñu gis kenn ci néeg bi laaj duñ la dégg ci menn réew fekk ponkalam mbonk mii yow la loolu yàlla daal la ko def bokk na ci lii yàlla baaxe noonu na bi duma ko def saw xeet nee na lama unsilati ilayya bismillahi arrahmani arrahim amantu ala ummati min al-arqi wa qarqi wa nafqi wa masqi ñeent la am na réew moo xam ne dañu mooy yàlla wax suuf wan na leen wa minhum man xasafnaa bihi al-ard am ñoo xam ne
dañu mooy yàlla ni lox wala leen wa minu man xalaqnaa am na ñoo xam ne dañu mooy yàlla soppi leen fa bi sulmi min allazina aadu naka lu ci dëggu waaw naka la ko fa mu soppe gaa yi ko daal dinañ ko jàngi am fa jàllaa xiraatan waaw kay xaritan aywa koonoo xiraatan xaasiina am na ñoo xam ne dañu mooy yàlla def leen ay ëkk ak xeer nabi nag ne musuma dañ di tiit ndax lu mu xeet ma sa def ci mooy yàlla sama xeet def na ko xeet bi wéetoo nañu fa suñu mooy yàlla boo xam ne wenn xeet mosu ko def ku du kër lu góor ñu tëddante ñaari xeet rekk ko def xeetu Lootin ak wu Muhammad waaye ñu ci def ñëpp jaaruñu ci mu daan xalaat nag ne dinañu def masku wala ñu def na xarqu wala ñu def na xarqu yàlla wàcce bismillahi rahmani rahim mu ne fekkee bismillahi rahmani rahim ci laa xame ne sama xeet bi ak lu ñu mën a def duñ leen def masku mukk duñ leen def nasku mukk duñ leen def xarqu mukk duñ leen def na mu tuuti waaw xarqu moo di labal la ci ndox xarqu mooy labal la ci safara nasku mooy soppi la leneen nasku mooy neyanti la dafa am yooyu yëpp ñoo daje ci alaku dafa am dawaa joo xam ne dafa toogoon di jaay xam-xam as ndaw jam ko benn jam muy la tontu mu ne ko waaw jigéen juy sëy ñu masku jëkkëram day teññ ni ku jëkkëram dee wala day jàpp xadd ni ku ñu fase waa ji gàtt ndax su ne ko kon wàccal toog ci suuf nga pare ko jox ma siis boobu ma gàgganti la góor ga wàcc toog ci suuf ndaw su ne ko jigéen buy sëy ba ñu masku jëkkëram su fekkee lañ ko masku luy dund la dañ ko def mbaam ngonk mbaa ganaar mbaa nag day jàppe edd ni ku ñu fase parce que jëkkër ji deegu ruugaa ngi fi buñ ko defee garab nag mbaa xeer mbaa weñ day ténji ndax amatu ruu loolu lépp du daan am gaa yi baaxaayu rasulillahi rek moo tax keroog bi Faatiha wàccee Iblis jooy wa anna ranna lainu am def leen loolu wa anna ranna lainu qad ya'diruhu junuduhu wa ra'didun min as-sadmi waylakum ya ummati umilat fi hadhihi durratun a'la fa asiduratun من أحسن أمي وهكذا صارنا أيضا وهكذا صارنا أيضا إنما نصلت الكتاب على خير الورى الحكم Faatiha def na fi njaaxum trop pour Iblis ku ko mën rek damaa jël bismillaahi rahmaani rahiim ñeenti araf yooyu sa yaram du lakk mu benn arab dafa toog di duuful diine ba ak ci benn aaya fekk yow di am ko wër dañu mën a jàng nag mu jàng benn aaya ba xamal lan fa la nga xam ca kanam suñu borom wax ne wa rahmati wasi'at kulli shay dafa jëkk jàng ne wa inna minkum ila wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya benn yow bu mën a jàng jóg tàllal ko loxo ci conférence mu taxaw mu ne ko yéen nga ne tanewu leen noa moog yéen a kenn yéen képp wa inna minkum la wax keef gi mu xaasat la yàlla na yéen ñëpp di ngeen jéggi siraat kon noog yéen a yem gënu leen góor ga tontu ko ne ko waaye sunu borom na ne wa rahmati wasi'at kulli shay fa sa'uktubuha lillazina amanu lazina yattaquna mu ne ko ñoon ragal yàlla kenn gënul koo def jullit boo gis muy julli bu commencé kàbbar foog Iblis jax-jaxal ko mais catholique yi nga gis buñ sukkee ci kanami labbe seen xel dara du ci dugg am na sax benn labbe bu ko tiitaroo benn sëriñ da ko yéen caaxaan ngeen nekk
parce que di julli sa xel di dem fu nekk yéen usa ngeen ak ñun maa ngi laaj nag lu tax yàlla di bàyyi seytaane mu di leen foye bu ngeen di julli te ñun bu ñuy julli mu dégagé ko mu ne ko dañu niroowul tey ma wax la lu leer ñaari magasin yu dem bi def wurus xaalis koppar fees del bi ci des dara new ci lu unk mbóot si ndax bu sàcc ñëwee ci ban la jëm sàcc bi sàcc xanaa sàcc du jëm ci magasin ñu mbóot kii moom mën a tontu xaw na ko rek waaw yéen yoru leen dara lu muy sàcc yi wut tontu na ko xaw na ko rek waaw mu ne ko nag mbaaje ay bu mu teg rek waa ñu weddi mu ne ko kon nag nanu waat maag yow sa njabootañ fi sama njabootañ fi futtil sa mbubb ma futtil sama mbubb ñu taal safara taxañ suñu ñaar mbubb yi langa buri ko sànni ko ci biir taal bi ñu jafal ko tuur ko essence toog fii nun ñëpp ba mu giim ñu jeex ku mboobu lakkul ñu xam ne yaa ne ci dëgg ñoo ko ayca ne fuuteet sëriñ bi ne fuuteet ñu boole ñaari mbubb yi wuñ ko ni langaa buri tuur ko essence ba mu tooy teg ko jafal ko ëpp ngi toog mun a jëf bu commencé di giim ba nag kamaj benn waay jóg fa bant génnee mbuggu sëriñ bi safara yu mel ne dafa fekkoon mu tilim mu fóot ko paase ko mu set wécc mu yërëm ko waa ji bu moom def dóor mu ne ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu laa sharika lahu yéen a ne ci dëgg yéen a yor diine dëgg yéen a yor diine dëgg fatiha du lakk alaa ila laay te si lu mool kañ tam seet gis nga li ci téere yi wax ayca nu dem lu ngeen teg waaw ñaari gaa yooyu nag kii mu ngi tuddoon Isaaf kii tuddoon Naila Isaaf mooy ku góor ki Naila mooy ku jigéen ki Isaaf moo tudd Safa Naila moo tudd Marwa ñaar ñu nobante woon lañ ci seen dëkk waaye amuñu woon moyen bu ñu mën a defee loolu yu bëgg lii daje waaye yii nag bu jaamu yàlla ak yépp dina am ñu fa indi beneen xalaat bu uteeg ba fi nit ñi ñëw ñoom ñu joxante rendez-vous Makka ñu daje fa yàlla jàppandal leen ñu def la ñu bëgg yàlla soppi nag kii doj soppi kii doj yéefar yi nag li jiitu dikk alxuraan ñuy def ku ci am tiit wala looy defal yàlla nga reye ji ko ca xeer wala boo dee jigéen nga reye ko ci xeer wi bi yonent bi ñëwee nag ba aj màkk ba àggal bëgg ñibbi saaba yi ne ko maam ñi daan nañu dox diggante bii de mu ne loolu yëfi yéefar rek la maam yee ko daan def bëgg a dem rek alxuraan daf ko na ko ci la inna safa wal marwa min saa'irillahi moo tax yëfi mat naa bàyyi ci réew du aada yëpp la ñuy dindi ci aada la woon alxuraan connaître na ko tey inna safa jaabante diggante da ñuy wax safa wa marwata ak da ñuy wax marwa léegi kat min saa'irillahi bokk na ci mandarga yi diine faman hajja képp koo xam ne nuyu na bayte néeg bi aw istamara wala ñëwul di aj dafa ñëw di umra ba àggal aj ba àggal fala junaha du aay nag ali ci moom an yatawafa mu jaabante bihima diggante ñaari xeer yi pour man ñee ko daan jaabante rek di yéefar taxu ku ko jaabante am musiba déedéet dama ne ci doole ku yiw la te mu man tatawa ku coobarawu xayran def lu baax luñ la santul lu na laa yàlla alimun yëpp na ne yokk nga lu baax luñ la santul saakirun dana fayit ku def lu baax loola kan sant ko lu dëgg alimun aji xam ne it inna la seene foore nga xam ne yëkkatu moona danañu ne ba ma ansalna la ñu wàcc minal bayinaati si laay wal uddaa ak gindi min baadi ma bayyanahu gannaaw ba nga xamee ne biral nañ koy naa si ne nit ñi fi kitaab bi ci tawreet ulaayka gaa yooyu yàlla anahum rëbb na leen laaw yàlla yàlla anahum soreen na leen yërmandeem laaw yàlla wa yàlla anahum tëdd leen rëbb laa yi noonu jullit yi ak malaaka yi ak jinne yi ci ñaan leen musiba
ñu ne faw mu ne ila la seen rek ñi nga xam ne taaboo dellu nañu ginnaaw wa aslahoo ñu yëw ne la ñu yàqaloon wa bayyanoo ñu feeñal la ñu nëbboon ulaayka ñooñu utuubu dinaa nangu tuub alim ci ñoom wa ana man tawwaabu maay ka bari lu may nangu tuub maa nangu tuub bi ñi wéy dafay ñi def nangu tuub rahim moom mooy borom yërmande ji rahim noonu naa la mooy yéex laa rey tawwaabu mooy nga tuub mu nangu bàkkaar bi nga defoon daaw ku la reyoon daaw doo ko tuub yéex gi ñu la yéex a rey nag ba ren ñëw nga réccu ko tuub mooy rahim bi nga tuubee ñu ne baal nañ la it mooy tawwaab ayey jam la woon jam kum njaaloo ñu rey la ñoom nag ñu mujj seen doxal seen tawret ci beneen façon ku njaaloo daal te defuloo nit koo xam ne personnalité la ñu taxawal la rëy la mais soo dee ku borom poire boo njaaloo duñ la rëy alors ñu bàyyi la am na ñaari kilifa yu mu dal fekk na bi ñu bisi bi yees ñu defe na nag téere bii dina annulé jam ñu ne nun bii yoon du ñu atte ci tawret lu ngay dem ci Mohamed moo atte ñu ñëw na bi ne leen ku sangewu day bu njaaloo dañ koy rëy ku sangewu mooy ku déggal xayri dañ koy jam ba mu dee ne ah non tawret indiwu loola attention na bi neen ah kañ tawret dindi na ko fekk Abdoulaye ibn Salaam tuub la dàqaleen a jàng ñu ne leen damay indi tawret ñu dem au seen président bi gën a naa fekk Farxaas mu indi tawret ne bi nag mënu la jàng mu ne ko liiral ma dégg muy liir di def nii baaraamam ba agsi fii rey ne mu def fa baaraamam nii sote ko Abdullah ibn Salaam ne bërët na loxo ba tëgit ne ko teggil sa loxo liiral li fii muy liir ko ne bi ne ko tawret moo dëppoog alxuraan dem leen rey leen article ba nga xam ne ansal naa wàcce nañ ko minal bayyinaati ci lay yu biir wal hudaa ak atti yu jub ñoo di ko nëbb min ba'di ma bayyanahu ginnaaw bi nga xamee ne nun yàlla leeralal nañu fil kitaab bi ci tawreet atteb jamono atteb njaaloo li naa si nit ñi ñooñu dem nëbb ko ulaayka ñooñu yal anahum soreel na leen yërmandeem laawu yàlla wa yal anahum te du dañ di leen rëbb mukk laa i noonu julit ya ak malaaka ya di way rëbb ba illaa yawmal xiyaam ñu ne faw mu ne ila la si la taabo nga rekk tuub na dootu ko def ak lan wa aslahu mu yéwénal la mu yàqoon ak lan wa bayyana mu leeral na mu nëbboon ñooñu fa ulaayka atuuba alayhim wa ana tawwaabu rahim waaye ina la Sénégal yi nga xam ne kafaroo yéefar nañu nuur ca nem te tuub te yéwénal te leeral wa maatoo ba ñu xëy dee wahum te ñoom ba ñuy dee kuffaarun ñu làmb kéefar ñooñu amul njëggal ulaayika gaa yooyu alayhim dal na ci seen kaw lahnatullahi sorig yërmande yàlla wal malaayikati ak rëbbug malaaka yi wa naasi ak rëbbug jullit ñi ajmaina mboole seen xaalidina way sax lañu fi ay ci rëbb googu la yu xafafu deful oyofal anum ci yom asaabu dumay lu toll ni tarfatal ay ni wala am déet ñoom yum waroon a di ñu addina dóoram yàggul ki ñuy dóor lee mu démb ak kiy dóor dee xam nga lii fa la yu xafaf moo di karwaas bu dal ci diggi ginnaaw seen buur bi yow jaam te ku ko def doo rëccu ilaahun buur la waaye dun bu di benn amul niir ci melo amul niir ci jëm laa ilaa de benn buur bu ñu war a jaamu mu jur jàmm ngi rëccu du ci am ilaahu kudul moom su ngeen ko xamul arrahmaanu mooy defal ki ko defal ak ku ko bañal arrahim mooy fay ñi ko nanguloon rek ba laaxira da ngeen di laaj kéemaan waaye dañoo ñàkk fayda nde inna fi xalqi samaawaati war naa doy sëkk ci bind gi ñu bind asamaan yi juróom-ñaar muy juróom-ñaari asamaan su nekk fees dell ki malaayika toojuñu ko téyewuñu ko mu def ci ndox def ci safara ndox safaanoog safara te duñu fayante waaye loolu kañ
dëgg doy na dem leen ca kanam a kanam nag la ayaatin tegtal luy wane ne yàlla kenn la waaye tegtal yooyu li muy leer li xaw min mu ngi yel ciw nit ñoo xam ne yaaqiloona dinañu seetantaloog seen xel yéegaat leen xam ngeen ne wa fi inna fi xalqil ardi doy na ci bind gi mu bind suufi juróom-ñaar def ci gàncax te ndox ku ko tuurule nay ñàkk nga yàlla denc ndox ci biir suuf ngay gas ba mu yàgg nga jot ndox mu samp ciy xeer def ci wurus def ci essence def ci pétrole di ci jëlal gàncax gi muy jugaat mu denc seen niiw ngeen denc seen jiwu loolu xam ngeen ne doy na laayatin tegtal yi wane ne yàlla kenn la waaye la xaw mi ñeel nit ñi àqiloo nañu di way xellu waaw ixtilaafu léegi nag uuti gi nga xam ne guddi uute na ko bëccëg ci melo uute ko moom ci couleur ñi remplacante bu kii di àggal kii di ñëw guddi ñu kukk ba foo ñëwee ñoon ragal fa bëccëg weex tàll foo ragaloon ñemeñ fa xam ngeen ne nekk na ci lu idée yi wax dëgg yàlla li ay yaatin doy waar ci nekkul yàlla di kenn waaye li xam ne yoon fi noonu wan nahaari leeru bëccëg gii uute gujji wasam su tëjëri li waleelu naka la ko waxe sax ci yaasin insilaaqu layli an niiri doy na ci laayaatin li xawmin yaqiluun wal fulki gaal gu toll ni pake diis gann sew xeer boo ko sànni mu diig moom mu tëmb lëppii gaal yi nga xam ne tëj yi ñu ngi tëmb fil bari ci géej gi dana daanu bi maa yen foofu di jaabante yëpp loo xam ne dana jëriñ naa si nit ñi waaye nekk na ci laayatin tegtal yi wane na yàlla kenn la li xawmin ñe nit yaqiluun wa maa anfala ndox mi nga xam ne mosuleen di ko tuur ku koy tuur laaw yàlla fu mu koy jële mi ne samay ci niir yi min maa yin ci taw faa yaa mu dekkale bii ca taw ya larda tool baada mawti a ginnaaw ba mu woowee xam ngeen ne nekk na ci laayatin tegtal li xawmin ñeel nit yaqiluun ñu dee xelu wa bés bari li mu génnee ci biir suuf fi ci biir suuf min kulli daabatin li ñuy wax jalaal li ñuy wax warwaraan li ñuy wax naar bët yépp génnandoo kenn ku ne di ñool ñoli te balaa génn mu bàq xam ngeen ne loolu nekk na laayatin tegtal li qawmin ñeel aw nit yaqiluuna ñu ànd ak seen xel wa tasriifi riyaa yi wëlbati ngelaw li léeg-léeg mu tar léeg-léeg mu nooy léeg-léeg mu sedd léeg-léeg mu tàng léeg-léeg mu ëpp ndeyjoor léeg-léeg mu ëpp càmmoñ xam ngeen ne nekk na ci laayatin kéemtaan li qawmin ñeel yaqiluuna wa sayaabi niir yii leen tiim mu saqari nga xam dañ ko tàggat du dal ci seen kaw fu ñu bëgg mu jaar faak yebam sotti ko fa ba noppi delluwaat nekk na ci laayatin li qawmin yaqiluuna te niir yi kat bayna samaa yi ñu ngi takk diggante asamaan wala ardi ak suuf te kenn tooju leen kenn caru leen amul ay jin ma ne boom liggéey bii war naa doy tegtal la ayatin wane ne kookoy kenn waaye nag ki ko mën a xam mooy li xawmin ñeen ñi di yaqiluuna ñu ànd ak seen xel sadaqallahu ñëw na waaw na mu tëyati yit naa bu rëy la fi def di yit naa bu rëy la def foofu lay ci meloy boppam nee nañu waxtu wi ñëw na sama papa rahmatullahi alayhi daan na wax ne buñ mosaan di jàng bu julli jot mu la julli tax ñuy jàng di kon nañ tëj tiir yi nga xam ne it naab jéggi dayoo ci mellal naa turu yàlla yi mellal meloom mellal jëfiñam mellal njariñ gi muy jëriñ jaam yi sababu nu soolam moo di dañ ko noon siif lana rabbaka melalal nu sa borom bi ngay oote ne moo la yónni mu wax nag ne mbooy ki mel nii mooy ki nga xam ne laa ilaaha illaa huwa mooy rahmaan mooy rahiim mooy ki nga xam ne moo bind samaawaati wal ard mooy ki def ixtilaafu leeli wa nahaari mooy ki fexe ba fulki yi ñuy def tajri fi bahri di ko def nag bi ma yanfa'u naas nda du pour moom
mooy ki nga xam ne ansala min as-samaa'i maa'an fa ahya bihi arda ba'da mawtiha mooy ki nga xam ne bash fiha min kulli dabba mooy ki nga xam ne tasrif riyaahi ci coobaram la nekk wa zahabi musaxari bayna as-samaa'i wal ard kon ndéem da ngeen doon laaj kéemaan loolu la ayaatin ay tegtal la yuy wane doole yàlla li qawmin ñeen nit yaaqiluuna ñu di way xellu terewul a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim wa min annaasi am na ci doom aadama yi man koo xam ne ak ñoo xam ne yetaqid am nañu àndaadan ay xiram def ko yàlla min dooni lay bàyyi fi yàlla seen xaram yooyu boo leen ko fekkee yu ubbuunahum ñu ngi leen di màggal ku ubbillaahi am def leen loolu ni ñu waroon a màggale seen borom ñu nga am te ñoom cofeelu màggal goo xam ne nañu waroon a màggale seen borom la wala boo ko ubbillaahi ni ki màgg li jullit yàlla ni jullit di màggale yàlla ak na ma koy soppi ci xolam ñoom it noonu la ñu fonke seen xërëm yooya waaye daal soo estimé ba ci biir gaa yooyu sopp xërëm yi ak gaa yooyu sopp yàlla daa fekk gaa yi sopp yàlla gën a wér cofeel wala si ne gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañu ñoom de seen cofeel ëzzadu ñoo gën a taral ubban ak cofeel li lay jëm ci yàlla ci xërëm yi ndax li tax ku dul kuy jaamu yàlla ku mu doon bu tiitee tudda yàlla kon ka mu doon jaamu bàyyi na ko kii jaamu yàlla nag bu tiitee yàlla rek lay tudd du tuddi keneen kenn du ne ci yàlla ba tiit tudd xërëm mukk ku ne ci xërëm mooy tiit tudda yàlla gaa yi ngay gis sax ñu tudde ay fonctionnaire yu nekk ci autour bu koy di am ay millions ba am ci ñu sàggan sax ay julli ngir jayub àddina ku ci tiitit da ngay dem ci taalibi boo xam ne ci suuf lay tëdd di ko wax ñaanal kon wala si na amano azadu ubban lillahi ndax laa yu fattiru ubban laa yu fattiru fattar mooy firi daggantal mu am ba mu yàgg mu arrêté ba mu yàgg mu amaat ñoom seen cofeel ci yàlla du dagg benn jamono buñ tiitee mu nga fa buñ bëggee ñu nga ca buñ feebaree ñu nga ca buñ nekkee sukuraat ñu nga ca foofu la jullit tamee yéefar ndax yéefar bu ngeen àndandoo am tiit yaakaar ci muut siise ngeen àgg siise mënu ci dara ñooy nañ dem ca coy yaag moom ngeen dem coy mënu ci dara coy nag am na kilifa goo xam ne kenn du ko passé Ibrahima Diop lay tudd ñu dem ci moom mënu ca dara xam nga bu ngeen di dellu si lu ngeen di indiwaale yéefar bi moom xel mi yëpp xaroo ci ne ci guddi gi loolu gàcc daal man du ma fekk jullit bi nag danaan lu am yàlla fekke na ko foofu la ko ëppee waaye waaw ala bi sikri lay tatmainul xulub fàttaliku digge bi yàlla ci la xeli jullit di dale wala si na amano azadu ubban lillahi Muhammad law tara boo tegoon sëbët la si na ña nga xam ne salamoo jaamu nañu xërëm ba dee ceen yama leen di ceeni seen bët yi na muy buqee ko seen kawar ga na muy guddi kañ la leen di dal is yaraw na ba ñu jàkkaarloog asaaba jaanama kala bañ leen ceeni ba ñu dëgmal jaanama boo leen tegoon bët billahi la raayta amran azima jawaab ji dañ ko asaf keroog nga gis lu rëy balaa ngaa gis nit ku ñëw piir gis ku jëm jaanama te demagu ca ndax mbooleem lu daggoon ci yow bi ngay dunda day dellu si àllaaxira kenn ku ne sa kawar mën naa yeew fukki nit seetal ba nga dalee watu ga tey te la nga watu woon yëpp day ñëw moo tax duñu yeewee kenn génn buum ku ne sa kawar ne yow ma yuqasu bi nawaasi wala aqdaami waaw wéy yi nga dëgg yëpp bu ñëwaatee gudd nag yëpp ñëwaat daal dina ko gën a ñaaw
sa kaw rek poqataan yaa ngi daanu ci say faar sauvé yi dina mat 1 mètre moom kañ su fekkee yàlla nar na nga dem aljana ci lañ lay ñetti waaye mboolem kawar gu nit sax ci àddina amul aljana benn kawar rek fa am yéen rek ndax kawar yi ci des yëpp toroxal nit rek a tax yàlla bind ko yi ci des yëpp toroxal laak ñaawal laak teg la fitna rek yéen dong nga fi nekk ngir taar moo tax mu sax fi kenn du indilul kenn coono ba laaxiraa nag yëppay dañ ba moom moo ciy des law tara doonte tegoon nga sa bët la si ne groupe ba nga xam ne Salomo jaamu nañu xiram ba dee kañ is yaraw na ba ñu jàkkaarloog azaaba safara sa kon la raayta amran asiman di nga gis mbir mu màgg ñu asaf ko loolu la arab tuddee asaf mooy dagg ay wax alquran dina ko def arab dina ko def dañuy wax ne taxzimul amri wala taxbiuhu tuujibu taxsiful jawaab mbir mu réeréy dina tax nit dagg waxam wala lu ñaaw loo naroon a wax dina tax nit dagg waxam kooku mooy di asaf jawaab ab xale la dab fii dóoru la wóol bi di ko dàq ka jàpp ko mu tourné di doomi diw mi di sa xarit nga ne ko bu la diw jurul woon tey ma am lii kenn ku ne balaa ngaa fab sa bopp di ko jébbal nit war nga ko vérifier ba mu ne lu neex ci ka ngeen jëm bu ca nekkee nga taafu ci barkeem roy ko bu ca nekkul teggi ko te di ko ñaanal mu nekk ci ku ci topp ku toppul yàlla ba ngeen teer ca yàlla aaye bii rekk fiy ñëw aaye bii rekk ciy teew kero wax naa leen ba tàyyi ne jabar bu jëkkër gërëmee rek mu dem àjjana waaye na fekk jëkkër it yàlla gërëm ko waaye jabar ju jëkkër gërëm te jëkkër yàlla gërëmu ko ngërëm la du doon dara madame kañ ni mu mën a sëyi madame li muy defal musi te ñu ne jigéen ju mën a sëy ju ne àjjana la jëm ak ni madame mën a sëyi ni muy defal musi te dem jaanama mooy musa dafa defawul yàlla dara xamul ne tubaab yi dàq see suñu jigéen foofu waaye amuñu jëkkër ndeysaan ñoo seen jëkkër yëpp jaanama leen jëm doole ju ànd ak sañ-sañ jëri an lillahi yàlla rek ko am kañ la nag kañ la looluy xew istabara keroog ba nga xamee ne mu ngay dencalu naan dootul yow du man ñooy dencalu la si na ñi nga xam ne tubion ñoom la ñu toppoon kilifa yi daan topp di buur yi di sëriñ si ña leen doon topp ñu naan leen topp leen lu woon sëriñ say wax loolu buur yooy wax loolu ñuy dencalu mina la si na tabaon gaa yi nga xam ne seen addina yëpp ñu ngi ko jeexaloon ngir ñoom bëgguñu woon mbubb mu rafet ngir ñoom bëgguñu woon lekk gu rafet ngir ñoom mosu ñoo noppalu ngir ñoom ñoo dem ba seen jaanama naan leen liñ leen di yégal kat digaale wuñu ak yéen dara ba jamono wa xarraawa teg nañu seen bët xasaaba duma ya wa taqata at jeex takk al asbaabu sabab bu nit di ruse moroom ma mbaamu di ko ragale regal day deñ kersa deñ sëriñ bi taalibi da ko rek da koy dal di ñeme ngir jaane ji mu gis te xam ne tey musibaam dootu ko rusit sabab yëpp dama koy dindi damay décroché sababu nobe sababu wegeel ak sababu kersa su ko defee nag taalibe bi ne ko sëriñ bi ne ko maa ngi lay yëgal teel ne du man nga doon toppa waxal leneen karwaas yi ma seen ak gendarme yi le ak jaane ma ji bu fi ñëw di ma jéem a taqal dara sëriñ bi ka wax loolu te moo doon lekk addiye ji moom lañ doon béyal moom lañ doon taxanal moom lañ doon xëyal waaye teguloon tànkam ci sunna gis na nag tey yëf yi fu mu fee
mu ngi daldi dañ ko xaat mu ngi naan ko bul wax mukk kat ne xamoon nga ma waxoon man di ma defal dara yàlla ne wa taqata dinaa jeexal tàkk baynahum diggante sëriñ seeg taalibe yeeg buur yeeg baadala yi al asbaabu sabab bi wegeel gañu amoon ci àddina ak sababu kersa ga waxaala tontu lësiina taalibe yi nga xam ne tabaxoo ñoo daan toppe ne yéen sëriñ bi yaa wax lii yaa jël sama tool ba yaa ma béyloo jël sama addiye ja ñu ñëw ba seen jaanama ji nga naan ànd la woon ak man billaahi la wa am na lanaa bu nu amoon karatan delluwaat fële ca Ndakaaru ba nga ootewaat ci tool yi billaahi fa na tabaroo dinañu lànk mbinum ci topp leen comment tabaroo ni ngeen weddee min naa ci ñun tey jii kasaalika yàlla ne mbir maa ngi du ma rek du ma ku toppul yàlla yaa ñoom yépp tey jii yu réew moo dina leen won laaw yàlla amaalum seen ñaawu jëf xasaraati ñi di way matt baaraam ak di réccu te maam déet ñoom bi xaari ji ne ñi dee ti génn mi ne naari safara mukk bay layu ma affaire ngoog affaire bu doy waar lu olof di wax naan réccu fekk na xamalal fekk jëf wéy ñëw ba ñu sus toppante ba sus jaane ma rek nga naan attention du man nga lu yàgg-yàgg bu ma fi tudd waa ji lu mu defe yow an na la naa karatan ak a neexoon ñu delluwaat addina ba nga ooma rek di ma béyloo wala nga di ma laaj koppar def loo xam ne yàlla nag ne keroog kenn ku ne sa jëf dañ ko recevoir mandat ba ma booleen tàbbal àjjana te safara te dootuñu génn mukk dinaa dégg loo toor sëñ Abdou Aziz di wax ci waxtaanam xam naa ñu bari sax duñ dégg ay ji fekk ay ji lay junji naan yàlla bu yàlla dogal ñu bokk ci ñuy dañante bu ñu teewee ci kanam yàlla mooy yow bokk ak yow di xëy di gon bokk ak yow pas ngir mbir moomu ñu dem ba mu teer nga génn ci faw bu dee àddina sax borom denc yow waxutuma la gu toll ne àllaaxira tey képp koo xam ne sama papa daan la wax ne ku ñu tóngoot nii ci kaw sëppee la guñu nga wut keneen koo tóngoot ci sa kaw mais buñ la sëppee fu bon nga lor ko la tóngoo bon wax na de noppiwul de mu dem bokk yaay wan na si na amanoo yéen gaa yi oote ngëm yaay wan naa su bopp nit ak jinne yaay wan naa si yéefar ak jullit yéen ñëpp libéré naa leen ku loo jëfandikoo leen mi maa fil ardi ci di ci kaw suuf yépp maa ko liggéey ba mu sotti képp ku dib dann boo reyee ab naat lew na la ku dib dann boo reyee njombar lew na la boo reyee li ñuy wax koobar lew na la juddule woo ko naam jaayuñu la ko waaye mokkalal rëbb rek dem ci àll bi loo am jëlal géej jàngi bis dell ki jën fexeel ba mën a njamlu rek ut mepp boo demee loo njamlu lew na la mën nga cee génne léegi 1 million maa ngi ko fi diigal pour yéen waaye wala tattabi'u bu leen dégg mukk xutuwaati seytaan yi ndigali seytaane wala bu leen topp jéegoy seytaane innahu naka seytaane aduwwun noonu la mu biinun ku feeñal noone lakum ñe leen foo ko fekk innama ya'murukum da leen di digal bi suu'i ci luy jur bakkaar wal fahsaa'i ak lu sari abañ wa an taqulu mu ngi leen di xiir ngeen di dëkkee wax alallaay jëme ci yàlla maa la ta'lamuuna lu ngeen xamul moo di li ñuy dagg nit ñi naan la dégg naa dañuy ñëw ne la séeréer yu tuubul yooyu yow bu sa sëriñ rendee di nga ko lekk nga ne waaw bu sa bàyyi rendee nga lekk waaw moo ci nag bu rendee nga lekk waaw jullit la waaw ñu ne la waaw loora bu rendee nga lekk nga ne waaw ñu ne waaw lu tax bu yàlla rendee doo lekk ñu ngi tudde rend yàlla kat lu mit ñu ne sax ñu ne nag yow da nga yëpp yàlla li door a rendi nga lekk yàlla rendi nga bañ kooku moo di xutwatu seytaan yi te noonu la ñu mel dañuy indi ay exemple shayaatinil insi wal jinni suratul an'am lay jàng yuuhaa ba'duhum ilaa ba'din zukhrufal qawli ghuruuran walaw sha'a rabbuka maa fa'alu dañ laa indil ay exemple yoo xam ne naafeq yi dañ ciy dëgg waxoon naa leen fi daaw génn góor goo xam ne mu nga nekkoon ngeen kii xam na góor gi mais Pape Souleymane Gueye góor gu dëgër la dafa nekkoon
jullit dafa nekkoon sëriñ bu góor ma sama papa xaw na niroo ji ko mënuñoo toloore dara bu naqar yàlla amul maslaha benn waay nekk ci ngeeñeen di màgg itam yéefar yor xutwaatu seytaane bii rek di ko dugal ci nit ñi naan leen sëriñ si daf leen di nax bu ngeen leen bàyyiwul perte li ñuy wax du dëgg li tax dañ leen di nax da ngay am sa jiw béy ko mu ñëw ñu ne génneel asaka bi nga génnee asaka bi ber ko mu jël ko ne ay li ci def lew na la loolu def lew moom ngay béyaat bu dee nii mu ne génneetil asaka bi nga génneeti asaka bi mu ne bii lew na bu lew boobu nga béyati ko mu ñëw ne génneetil asaka bi dañ leen di nax rek na fi xii naan affaire yi war naa seet waa ji wax na dëgg kat naan loo génne bañ ne set na li taggaat si ñu ne kii na waaye ba mu agsi ci Pape Souleymane Gaye te mu naqari day def ne bërët ne ko sa baay bi la jur bi mu la laata jur dafa jongoon mu ne waaw mu ne ko bàyyam bu ko jur dafa jongoon door koo jur mu ne waaw mu ne ndax tere na bi nga juddoo tax na bi nga juddoo nga indiwaale ab waaw kañ kooku dafa ñaaw lool fii ndax tax na nga indiwaale loolu sa bàyyi defoon doora alan lay maa la ta'lamuuna faqat amul leneen lu ci tegu bëgg leen a dugal rek ba ngeen wax ci yàlla lu ngeen xamul te ko wax ci yàlla lu xamul musiba dal la wala nga def bàkkaar te buñ la ko baalu dañ lay duma wala nga def muxaalifatu sarx te dool nga sayib day neen ñu dem wa ida xiila ndem waxeef na lahum yel yéefari ittabi'u roy leen maa taw it ba nga xam ne antala wàcc na ko law yàlla ci daganal li mu daganal araamal li mu araamal xaaloo ñu ne la duñu ko def bal bu ñuy siiwar daal nun nattabi'u nu ngi siiwar maa alfaynaa la nga xam ne fekk nañu abaana sunu bàyyi ali ñu nuur ca nem mooy jaamu xërëm mooy naan sàngara mooy lekk mét yàlla ne loolu du tontu di ayatba'uunahum walaw kaana aabaa'uhum laa ya'qiluuna astab istifhaam googu dafa am atif boo xam ne ci lañ ko atifal far ko moo tax du neex a dégg maanaam kaay leen topp waa Ndakaaru ci li ñu nekk nga ne duñu ko def la sunu maam ya doon def la ñuy def yàlla ne doonte seen maam ya la mu doon def du dëggit da ngeen koy topp ba bàyyi dëgg gi donte la ñu nekkoon di dëggit da ngeen koy di topp gaañu jaru ko nag comme lii la maam yi nekkoon te dëgg feeñ na bàyyi leen ko dem ca am déet wala yaxtadoona maam ya xamuñu woon laa yaqiloona ànduñu woon ak walaw kaana donte nekkoon a abaahum seen baay yooyu ngeen ne ñoom ngeen di siiwal laa yaqiloona xelluwuñu mbiri diina sey dara wala yaxtadoona jubuñu jëm ci dëggit foog ngeen toppale wa masalu lasina am déet wa masalu lasina kafaru maa ngi joxe exemple ci ki di yéefar moo ki koy oo jëme ko ci l'islam ni ñu mel ki fekk ab yéefar nga di ko oo pour jubbanti ko yàlla ne nii la ñu mel ni ñaar ñii wa masalul lasina seen gaa yi nga xam ne kafaru yéefar nañoo ña leen di oo ci diina ka masalul lasi mu ngi mel ni sàmmi bi nga sàmm boo xam ne yan xequ mu ngay xaacu gàtt boo xam ne laa yasma oo déggul la mu koy wax mu ngi mel ni nag woo naan ko waññeekul ay nag wi waññeekul nag wi dina dégg baat bu riit bi waaye xamul luy waññeekul am déet sam ak faamu déggul bokkul yàlla ne dina dugg ci nopp bi waaye dégg gi du ñëw xam nga dégg ñaar la ma wax ndànk nga ne dégguma ci wala ma lakk la bambara nga ne dégguma ko benn biiri ak yàpp mbaam xuux ak deret ja putam gàtt
tudde weneen te wuru yàlla nga ne laata rendee ko wala nga ne xoosaa rendee ko xam ne jéggi dayo ba lekk am na ñetti prix gis nga gàtt boo gis muy waaxuy dem dafa am benn siddit bu jàpp ci dëgëj bii jaar ci loos wi jaar ci yaxi diggi ginnaaw bi génne gi ca geen ba ci côté droite ak gauche li muy sol nag solom boobu li muy sol ci deret sobe la mais li ci defee baax na ñu bëgg balaa nga koo lekk nag nga dog fii naj ko deret jooju turu ba jeex li ci des nga raxas lekk deret jooju boo ko xottee boo ko sottee dénk ko lakk ka mbaa nga togg ko day woy mel ni res naar yi dañ ko lekk yëwat yi tuubul nee nañu sax moo dàq res mais dafa araam mooy dam ma mas fooxa bu la laalee ci mbuba doo ko mën a julliwaale bisimilaay ñu ne la gàtt baa ngi dagal na tuur mais am na ci ñaari siddit yoo dul lekk fexeel ba la mu sexoon nga tuur ko nga rendi ko mu tuuru li ci des dagan léegi nag jotala koo rendi gàtt bi dee bi mu dee mu tas ci yàpp bi yëpp yàq yàpp bi yëpp lii tax medd duñ ko lekk borom risa laxdar yu dala wax ne isa ta'ayyanati najasatu sobe bu dalee ci mbubb te nga xam fi mu yem xusilat ñu raxas na alaha fa mu yem sol sa mbubb wa in sabasat bu lëntee xamula fépp